ci laa ko jëlee. xam nga jigéen su gisee règle ba 14e jour 14e jour mooy ovulation léegi 12 13 14 mën na ci jàpp ëmb bu gaaw en général bu dee jigéen la jigéen maanaam bu dee ëmb bi jigéen la ci moins de 14 jours yi lu si ëpp fa lay jàppee. ok bu dee lu romb 14 15 16 ba 17 foofu lu si ëpp ëmb góor yi fa lay jàppee maanaam ëmb góor fa lay jàppee ndax jigéen ëmb jigéen jigéen moo gën a yeex maanaam sperme bu jigéen bi moo gën a yeex pour jàpp pour dem ci ovulation ci kii bi ovaire bi mooy nenu jigéen bu tollee ci 14e jour day ubbee carrément mais nenu jigéen yi